dans chaque communauté. Parce que vous savez que même si le financement vient de la coopération suédoise, ça fait une chose, mais on ne pouvait pas le faire sans vous. C'est vous qui créez ce développement, ce changement. Et franchement, on ne peut pas payer. C'est quelqu'un qui a dit ça avant de moi, je pense. Ça, on ne peut pas payer. Et je pense que pour l'avenir, ce qu'on va faire maintenant, on va bien réfléchir ensemble, moi et les restes de Tostan, comment continuer de travailler ensemble pour qu'on puisse continuer ce bon travail que vous avez fait. Et dernier mot, c'est juste, je sais qu'une chose que j'ai entendue beaucoup aujourd'hui, c'est que c'est la jeunesse qui est l'avenir. Et je voulais laisser vous avec ces mots, parce que je pense que ça c'est vraiment très, très important. C'est les enfants, il faut les impliquer dans cet aspect de paix, sécurité, démocratie. Je pense qu'avec eux, ça va aller. Merci beaucoup. Ak nañ ñëwone gëstu ak yeen c'est pas xam lan mo doxone ci biir luñu wax jam ak karangé ak lu mu mel indi ci dëkk bi ma ngi ñëwaat di wax comme Youssouf wax léegi Tostan day ñëw du indi xaalis ci nit loolu du suñu yoon ndax dañu xalaat ne su fekkee nit ñi dañu am xam-xam ñoom dinañu mën a nekk ci yoonu koom-koom dinañu mën a nekk ci koom-koom naataange te dañu xalaat ne su fekkee duñu xal yoon boobu nit ñi mënuñu àkk ci koom-koom boobu maanaam su fekkee amu leen xam-xam mu même su fekkee ñu ngi ñëw di leen may xaalis bi dina gaaw a réer de dina gaaw a jeex. Wante xam-xam du jeex mukk xam-xam day dem ci kanam rek ci kaw rek kon léegi loolu moo tax ñun dañu xalaatoon ñoo indi suñu wàllu ci dem ci kanam ci réew mi maanaam indi xam-xam boo xamante ni ku nekk nag góor ak jigéen mag ak ndaw xale yi ñëpp mënuñu bokk xam-xam boobu ndax na am naa ay jigéen ñu bari yu nekk fii te mosuñu dem école formelle. Am na ñu ne am na école fii te loolu itam baax na ñun dañu wax école bu nekk am na solo dara njàng alxuraan am na solo dara boo xamante da ngay jàng sa diine baax na wante dara nga jàng xam-xam boo xamante mun na leen dimbali ci seen ité yépp loolu itam am na solo de xam-xam bu indi wéegi yaram xam-xam bu indi xam say kii sañ-sañ ah defe naa ne yéen di ngeen ànd ak man di wax ne lii am na solo ah ñun dëgëla dinañu def lépp lu ñu mën a def ngir dimbali leen ci wàllu koom-koom ndax xam nañu ne nekk ci jamono ji xaw na metti ci ñëpp aduna metti na amul xaalis amul ay projet wante nag lu ñu waajal mooy set laa nañu mën a def ngir set yeneen ONG yoo xamante ne dañu liggéey ci développement ñu mën a ñëw jàpp Tostan ci suñu liggéey ñu indi xam-xam ci suñu wàll ñoom ñu indi ay projet ci seen wàll te loolu ñu ngi xalaat bu baax a baax ci loolu te incha allah dina am si kanam. Wante nag gis nañu te bala ngay liggéey faaw nga am jàmm yéen ñëpp xam ngeen ko ndax li ngeen gis fii ci Casamance defe naa ne gis ngeen ko jàmm moo gën a am solo ci àdduna wolof wax na ko kii Jola wax nañu ko man dañ ko wax nañu ko jàmm moo nekk baat bu gën a am solo ci laki africain jàmm. Jàmm ngaan jàmm rek kasumay kepp loolu moo gën a am solo ci laki réew mi xam nga ñun ci Amérique kenn du wax jàmm ngaan kenn du ko wax
jam bi mu am solo fi ci Afrique am na solo lo de légui nak ku am jam defana ne di nga mëna def lepp bi gey am xaliss am bekté topotal sa njabot nek ben bay xulo bay xex dem ci kanam rek lolu ma ta to sa ñu ci dekk bi andak yeen ngir muna dembali len ci am sen ni sur ci aduna kon degena bu baax li ngeen waxonté man bekk na lool ci lepp li ngeen def fi ci dox yi manam ci ñagis ak yeneen dekk ñu doon waxtaan fi té defana né dinañu wéy suñu liggéey ak yeen amna ñu yeneen module état monté xam xam rek la dé du xaliss xam xam rek amna benen sumba bo xamanténé day dembalé wajur yi ngir ñu mëna xam naka la ñu mëna dembalé ci sen doom ci xam xam manam tous ba jurom ben wanté dañu wax né lolu andul ak xaliss dé xam xam rek la wanté dina fek sen doom dina mëna gëna liggéey ci école ndax amna ay xam xam yo xamanténé su féké da ngay téla tambali ak say doom dina fek ñu mëna gëna am dam ci aduna ci école ci lepp dal kon ku bëgg bokk ci loolu xëyna ci at wii di ñëw dina ñu ñëw ak waxtaan ak yéen ku bëgg bokk ci module boobu dina ñu laaj ngeen bokk ci module boobu kon maa ngi leen di gërëm bu baax a baax waa dëkk yi yëpp ñu ñëwoon fii te imam yi kilifa diine ak kilifa dëkk bi itam ndax ñoom dañu liggéey guddi ak bëccëg ngir ñu bëgg a dembali dëkk bi ak réew mi pour mu mën a dem ci kanam te lépp li ngeen def xam nga lépp li ngeen def fii dina dem ci Afrique fépp kon am na solo ñu ngi leen di gërëm.